seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. الله تعالى وبركاته. محمد ملعيني خليفة شمبد علي خليفة شيخنا الصاد بوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من السلمين أهل شيخ محمد علي فوف. وهم سلمنا أهل أسرة شيخ محمد علي سو. سيم سلمني وين سلمني ديغان فوف. ويسي سلمني كجيا شيخ محمد علي سلمني ديغان فوف. دكوني كودو فوف. ويكوني كودو فوف. كسي محمد علي ليغيدو. ويكو شيخ محمد علي ليغيدو دو. حكم شيخنا الصاد. ويحكم شيخنا الصاد بو. ene ñebta salminaan ɓurndu mawnu wi kam khalifam ƴetta salminaan ɓurndu teddude ɓurndu mawnude e wondude e al taalibagal wi salminaan wondude taalibagal e wondude tarbinaade wondude tarbinaade enen ɗum nelde ɓesngu Cheikh Saad Bou Chérif wi homo nelde ɓesngu Cheikh Saad Bou Chérif to ko nimzat kamɓe fof eɗen ɓe calmini wi kamɓe fof eɓe calmina si ɗum ɗon yawti si ɗum ɗon yawti eɗen calmina ceerno mo gandanɗano ko ceerno men ko sehil men mo kodduɗen ɗo e arrondissement goto département goto si ɗum yawti hen ɗo calma ceerno goto arrondissement goto département goto ceerno mo koddijo men mo gandanɗano ko ciwtoɗo wuuro ngo wi mo gandanɗani ko ciwtoɗo wuuro ngo inchallah eta wolof lay wolof mo gandanɗano wona en mum koddi ki nga xam ne dañoo dëkk ak moom te woni moƴƴo ko jagi mu doon ku baax woni moƴƴinɗo l'islam doon ku taxaw l'islam woni teddinɗo julɓe mu nekk ku teral ay julit woni neɗɗo jiɗɗo jaam muy nit ku bëgg jàmm on woni on nee na kooku mooy kan on Serigne Cheikh Mountaga Mbacké nee na Serigne Cheikh Mountaga Mbacké ibnu Abdoul Basir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba ibnu Cheikh Ahmadou Bamba eɗen calmina nee na ñu ngi koy nuyu eɗen ñaago yo Allah ɓoy ɗum ɗo ñu ngi ñaan ci yàlla na ko yàlla yàggal fi lool ono sehil galle one nee na xaritu kër gi Cheikh Ismaïla Nouroullahi nee na Cheikh Ismaïla Nouroullahi on nee ɗum calmina nee na ñu ngi koy nuyu ci nuyu nu mu gën rafetee kam ne woor ko Allah waɗe mum nee na moom it daa am lu yàlla def ci moom ndene ɗum ñaago heɗen toromo du'a nee na ñu ngi koy ñaanal di sakku ci moom ñaan ɓeɓe dentuɗen galle Cheikhna Cheikh Saad Bou nee na ñi nga xam ne ñu nag ñoo bokk kër Cheikh na Cheikh Saad Bou ko wayno galle Cheikh Aljuma lu ci mel ne kër Cheikh Aljuma Ba o gonɗo hoore galle he nee na ka fa nekk ci bopp di xalifa ba e ɓesgu ngu ak njaboot ga enen ɓe calmina ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax omo gandanɗa noon kanko woni khalifa Cheikh Amadou Ndiaye nee na ka nga xam ne mooy xalifa Cheikh Amadou Ndiaye gandanɗa woni khalifa o nee na mooy xalifa ba heyni ɓesgu ngu mu ne mu jiite njaboot ba enen ɗum calmina nee na ñu ngi koy nuyu omo gandanɗano hoorema kam woni khalifa Cheikh Malick Ka nee na ki nga xam ne mooy nekk xalifa Cheikh Malick Kata kay boobu de enen jekki salminade nee na ñu ngi jël nuyoo bi enen ɗum mbeɗa khalifa o nee na ñu ngi koy jox xalifa ba no wen ko ɓesgu ngu nee na mu jox ko xalifa waa kay boobu de omo gandanɗano hoorema kam woni khalifa Ngilo nee na ka nga xam ne mooy xalifa Ngilo enen ɗum calmina nee na ñu ngi koy nuyu enen ɗum mbeɗa salminade nee na ñu ngi koy jox nuyoo bi yo weɗan ko ɓesgu Sima ñu joxal ñu famille waa kër Cheikh Amadou Ndiaye e omo gandanɗano hoorema Cheikh Dalal nee na Cheikh Dalal Ka gonɗo to Gassane nee na ka nekk ca Gassane enen ɗum calmina nee na ñu ngi koy nuyu enen ɓe salminandu ñu ngi jël nuyoo bi enen ɗum totton mu ngi koy jox yo weɗane ɓesgu mu ngu joxal ko njaboot Cheikh Dalal Ka yëpp si ɗum ɗon yawti nee na su loolu passé onon digan nee nayi na yéen waa Diigaan gila min yiɓam nee na ci ay rakkam ɓeɓe dentu Cheikh Saad Bou ñi nga bokkal Cheikh na Cheikh Saad Bou ɓeɓe dentu Abdou Karim ni nga bokkal Cheikh Abdou Karim ɓeɓe dentu Cheikh Sidi nee na ñi mu bokkal Cheikh Sidi ɓeɓe dentu Cheikh Amadou Mariam nee na ñama bokkal Cheikh Amadou Ndiaye Mariama ɓeɓe gandanɗano hoorema nee na ña nga xame tamitim e kamɓe ji galle o ñoo moom kër gi mbiɗa ɓe salmina mu ngi leen di nuyu ɓeɓe gandan hoddiɓe ɗo nee na ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañu ɓeɓe jaggiranno Cheikh Saad Bou nee na ñu doon jàppale Cheikh Saad Bou Diigaan ɓe jaggirani Cheikh Mamadou nee Ali na di doon jàppale Cheikh Mamadou Ali ɓiɓɓe en goni ɗo nee hannde na ay seeni doom nefi e taani en goni ɗo seeni set nefi sen mbiɗen limto nee na suñu buggee nuyu ɗum yakkat nee na mën naa yàq kamɓen fof mi salmani nee na ñoom ñëpp nuyu na leen de kamɓen fof ne nee na ñoom ñëpp tamit ɓe darima darde poti nde am ngeen taxawaay bu rafet bi nga xam ne mu ngi war a def kala ko baabi men mbaɗno jamanu lépp seen waajur doon def fii ci kër Cheikh Mamadou Ali def ngeen bi def lu ko raw nden noon yo Allah ɓeyɗon nee na yàlla leen yàlla yokkal si ɗum ɗon yawti nee na su loolu passé mbiɗa salmina almuɓe fof nee na mu ngi nuyu taalibi yëpp ɓe hoɗɓe ɗo e Digan ñi dëkk fii ci Diigaan ɓeɓe koɗani ak ñi Digan dëkkul fii ci Diigaan layaɗe hen Pulaar nee na ki ciy wax pulaar o layaɗe hen ak ki ceeraji ciy wax séeréer e layaɗe hen wolof ak ki ciy wax wolof e layaɗe hen naar ak ki ciy wax naar kamɓen fof en calmini ñoom ñëpp nuyu nañ leen sabu ɓen ɗon fof ndax ñoom ñëpp heɓe jilla e galle ñu ngi bokk ci kër gi sabu ɗum sa yeehi han nee na soo demee tey sa yahan nder Sine ba demee ba biir Siin ma tawto almum Sima Mamadou da nga fa fekk ay taalibi Cheikh Mamadou Ali ko juɓɓe koɓe seeraɓe comme ay séeréer lañu sa yahi nder lesdi he fof boo demee ci biir bitim réew fépp ɗon ci biir réew mi yëpp ma taw ɗum toon da nga fa fekk ay taalibi Cheikh Mamadou Ali calmina kamɓe fof nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu onon Digan naaɓe yéen waa Diigaan rewɓe jigéen ñi on jarama ko moƴƴi am ngeen jërëjëf on jarama ko moƴƴi am ngeen jërëjëf darde nde dari ono galle he taxawaay bi ngeen am ci
biir dëkk bi Allah yi ɗum yàlla gis na ko nela Allah yi ɗum yonent yàlla Muhammad gis na ko Mamadou Ali yi Mamadou Ali gis na ko ndeno yo Allah jaggi nen yàlla leen yàlla fay non sukaɓe diigan yéen xale yi diigaan on jaarama ko moƴƴi am ngeen jaajëf yo Allah ɓeyda on kattan yàlla leen yàlla yokkal kattan yo Allah ɓeydan cellal yàlla na yàlla yokkal wér sabu onon ndax ni yéen kala ko abbini galle o yeeso luy jëmale diigaan ci kanam kam ɓen daloto ci loolu ngeen taxaw on mbaɗi ɗo def ngeen ha on mbaɗi gandami yakan hon ɗum mbaɗa def ngeen loo xam ne moom ci boppam yaakaarutoon ndax loolu yàlla dina ko tàbbal seen xol sabu gongo ndax dëgg laamu ngu waɗi ɗo nee na gouvernement bi def na fi école franco arabe nee na def na fi école franco arabe ɓe waɗi dañɓe waɗi almuɓe dañɓe examen certificat arabe ɓe dañi certificat français am na ñoo xam ne am nañu certificat arabe am na ñoo xam ne am nañu certificat français ɗum noon nee na loolee nag jaman mon ɗum waɗi ɗo e wuuro he nee na si seen jamono fii la amee fii nde no nin wehidinɗon wuuro ngo nee na ni ngeen yokkee dëkk bii kala mbo ɓeydaki noon nee na ku yokkul nag ustoɗa nga wàññeeku e si ɗum ɗon yewtima nee na su loolu weesee e hakkude remoɓe aynaɓe nee na diggante béykat yi ak sàmmkat yi miɗo yiiɗi nee na bëgg na laamu ngu daro nee na bëgg na gouvernement de la république mu taxaw ci laamu ngu daro na gouvernement bi taxaw adi laamu ngu noon nee na li njëkk ci gouvernement bi nag ko chef de village o nee na chef de village bi e maire o nee na ak maire bi ak sous préfet nee na ak sous préfet sawoji kewɗi nee na am na saawa yu bari ɗi majji réer nanu te ɗum addat fitina nee lisdi na loolu mooy indi fitna ko addat fitina leydi noon nee na li indi fitna ci réew nag ha ɗum watti nee na mu amaat laamu nen foti darade nee na gouvernement war ci taxawaay bu am solo hande mois de mai nee na mois de mai lañ ne hakkude mois de juillet nee na bala ñoo ñëw ci mois de juin ma en naate ndungu nee nañ dugg ci nawet di hino waɗi beddaji te am na mbedd yoo xam ne ɗi natti won beddaji amatul ay mbedd dafa dee pet de mo kala si aawi ngesa nee na kenn ku ne bu béyee toolam neɗɗo hoɗe dow beddo am ku dëkk ci kaw mbedd mi si tohnama ɗum waɗa fitina su fa toxoo ñu mu am fitna de ɗum wona lawol te loolu du yoon ɗo miɗo yiɗi nee na loolu bëgg na mairie ji ɗi nee na maire yi sous préfet ɓe ak sous préfet yi e chef secteur élevage ak secteur élevage bi ɓe daro ɗum ñu taxaw ci sabu kala ko laamu ngu tini nee na lu gouvernement bi yëg ma waɗ hen jungo dana ci def loxoom nden noon ɗum yiɗi ɗum fewne nee na loolu bëgg nañu defar ko si ɗum ɗon yawti su loolu passé tinna ene sukaɓe nee na xale yi ngeen góorgóorlu ndeno ɗen toñangue ngeen moytu tooñ moƴƴani nee na tooñange kala baaxul ko ɗum wawi toñan ko wawi on toñange moƴƴani nee na tooñ moom yàlla da ko aramal si diggante julit ak julit morom képp ku tooñ yaa ngi ci erreur en koori liwndu ha ɗum hantima nee na comme ni ko imam bi waxee woor nañu weer ba pare wona liwru koor ko rewete Allah nee na du weeru koor rek mooy jaamu yàlla de liwru koor ko nee na weeru koor ko balɗe nogase nee jeenayi na ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent walla balɗe capanɗe tati wala mu nekk fanweeri fan walla lebbi keddiɗi keddi nee na yi ci des tamit ñaata fan la ko lebbi sappo e goho keddi nee na fukki weer ak benn moo des man rewde ɗin Allah ɓuuri mawnu xanaa rey ci ñoo maanaam jaamu ci yàlla moo gën a rëy kono no tinne neen ngeen góorgóorlu jaggol diine moon ngeen jàpp seen diine jaggol gorago moon ngeen jàpp seen ngor woto ko ngume haydara ono bu digana leen ñee kenn bu leen gëm dara lu dul li fi Mamadou Ali indi pode ɗo gone ɗo e digan xaar leen fi li xéewal gi dina leen fekk si fii digaan de Allah jaɓi kewal te incha allah xalifa bi dogoon na ne xéewal dina leen fekk si si biir ɗum digaan ɗon yawtima ne la su loolu passé miɗo yetta président de la république nee na mu ngi sant président de la république son excellence président Macky Sall saabu Macky Sall nee na Macky Sall yo en lay gongo nan wax dëgg ko liggi koye Sénégal la mu liggéey fii biir Sénégal chef d'état goto feera ɗum ligga benn chef d'état musul am sens liggéey li mu liggéey wonata on waɗani digan nee na du question dafa defal diigaan dara ko taki miɗo ɗum laya li tax mu koy wax e joɓot digan njabootu diigaan e joɓot almuɓe ak taalibe yi heɓe jaaje ndir Sénégal danoo bari ci biir Sénégal de kala ɗo garɗa te foo ñëw lampe waɗama ɗo am na ay lampe waɗa ndiyam waɗama am na ndox dispensaire waɗama am na fajukaay darnon hoɗaki hanti nee na nag ndar xëyu sotti ɓeɓe siwa dañ nee na ñi amagul si Allah jaɓi maɓe sembo ɗo woni maɓe nee na nen incha allah tant que mu ngi fi di ngeen am min noon nee na moom nag wona min folata nee na du moom mooy fol de Allah folata yàlla mooy fal ɓe sowatɓe ne nee na ñiy coow tamit wona kamen polata du ñooy folli homo folata nee na kuy fol Allah folata yàlla mooy fal Macky noon nee na Macky nag han laymi seeɗa politique nee na sëñ bi nag dina dugg ci politique mi feera ɗum waɗa noon nee na musu ko def nag andal mbaɗmi ɗum waaye te dina ko def sabu nee na lu tax Allah wi fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis nee na fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis Allah wi yàlla nee na ko mbaɗanmami ko liñ la defal yettam hen nan ko ci sant sakko noon sakka noon bani adama bani aadama boo xam ne waɗanimo defal na la de waɗananiɗa banda go te am na ko sa mbokk moo xam ne sa ko dëkkandoo defalu ko kono il faut jetta ɗum nee na il faut nga sant koo de kala mo yettani mbaɗa ɗum teddugal nee na képp koo xam ne santoo ko defal lu baax neɗɗo morɗo wirto foof en nee na nit romb ñëpp ñëw defal la woppoɓe fonno waɗan mu bàyyi ñum ñu waroon defal waɗanma mu defal la puuga ɗum nga suul loolee on Allah hombo ɗum huuɗi al nee na kooku yàlla mu ngi koy tëkku
ay mbugal de sallallahu alaihi wasallam bi ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na sa okki neɗɗo wurte soo ko su not mayee nit mbubbu homo mo ɓorno mu koy sol feeraami a jaaraam musulaa wax jërëjëf yow pa jowlo nder yimɓe nga na nga bàyyi ba mu toog ci biir mbooloo jagga wutte o nga jàpp ci mbum mi mbiya ɗum simba seekimo nga ne ko su mbum mi bu xottee ko sodanma nga mu ñëw ma jox la beneen nana sallah sallam wino yonent bi moo ko wax nden no fugdi jëf nee na suul jëf min mi waɗata ɗum moom du ko def e ɗo hande ɗo e diigan nee na fii ci diigaan kala ko waɗeteno e teeruje nee na luñ doon def ci biir teer yi waɗama ɗo def nañ ko fi biir diigaan huɗum woni ɗum nee na lan mooy loolu école aji mbaɗama ɗo école am na fi itan nee na bu njëkk france reɓe jangguina français rek moo fi amoon toriɗen ñu ñaan ha mbaɗa franco arabe ba ñu def ko franco arabe ha waɗi ɓe gandanɗano ba am ñoo xam ne kala gonɗo ɗo ku fi ne windat arabe day bind arabe winda français day bind français ɗum noon ko teddugal loolu noonu teraanga la di ɗum yawti bu loolu passé waɗi ɗo dispensaire def na fi dispensaire ɓe sa docteur ɓeni ɗo nee na ay docteur ñu ngi fii di faj nit waɗi ñi ɗo directeur ɓe jeego nen def na fi juróom benn directeur jangguinoɓe jeego juróom benn enseignant am na fi ha ɓeni ɗo ñu ngi fii ko jàngale ɓooyani ko bu yàggul tegani en tali defal nañu tali ko ɓooyani ko bu yàggul addi ɗo lampaji ñu def ay lampadaire den ma continue ha route nee na national dina continuer ba route nationale bi ono ala kulli ha ɓiɗɗo diigan nee na kookee nag ala kulli ahlin moom sëñ bi ɓiɗɗo diigan doomu diigaan jiɗɗo diigan ku bëgg diigaan mahaɗo diigan kuy tabax diigaan mo ganda diigan innama ɗeŋƴoɗa koo xam ne bu diigaan yokkoo sa yaram daw su nden tuddee diigaan sa yaram daw nden noon nen nag loolu yo ene fof yo en jaggu nañ ci jàpp jetten président de la sant république président de la république jarama ko moƴƴi jaaraam président Macky Sall min noon miɗo ɗum ñaagono nee na mu ngi koy ñaanal yo allah weɗ ɗumandago yàlla ko yàlla jox mu amin sox min miɗo ɗum ñaagono nee na mu ngi koy ñaanal e o ilmo gonɗen te it bi ñu nekk yo allah weɗ ɗumandago yàlla ko yàlla jox troisième ko mandat waɗi ɗum nee na li tax loolee ko mebbeti ko li mu bëgg ala ko ɗum moƴƴo sénégal nee na gën dara gën ko baax ci Sénégal bourse sociale on waɗe leydi nee na bourse sociale bi am na e ɗum ko waɗi hannde ɗo kala hay galle fof mo jano waɗe lampe courant hannde nee na kër boo dem même kër yi nekk ajak-jak am nañu lampe courant ɗo ha jaari nee na fii ba njaareem galle pullo nee na kër pël galle ceɗɗo galle séeréer galle naar galle naar hay siko cuuɗi ɓaeten suudu wotu même bu doon benn néeg waɗi ɗon lampe def na fa lampe waɗi ɗon ndiyam def na fa ndox onon noon onoon yéen nag est ce que woɓɓe feeri ɗum wat est ce que les yeneen présidents yi mos na ko def est ce que goɗɗo feeri ɗum wat est ce que mos na am ɓeɓe dañanine ñi amul tamit so allah jaaɓi so woni ɗo nee na inchallah tant que mu ngi fi di ngeen am liguen am nden noon yo allah jaggira nee ɗum na yàlla leen yàlla jàppale miɗo salmina aduna o foof nee na sëriñ bi nee na mu ngi delluwaat di nuyu adduna bi yëpp miɗo accino hakke mu ngi baalu ñëpp ak alaji galo nee na Alaji Gallo miɗama salmino mu ngi lay nuyu hande ɗo e diigan ne tey fii ci diigaan singo moƴƴi su baaxee ko sasma nee na sa chance la singo boni su bonee ko sasma sa chance la an woni ɗo hande mawɗo nee na yow la fi yàlla def nag min kala ko nodduɗami nee na loo ko woo layanɗami ɗum nga wax ko mami waɗ laydo miñiɓam nee na dina ko wax ci ay rakkam mami laydo waaliɓam dina ko wax ci ay jarbaatam mami laydo hoddiɓe dina wax ay dëkkandoom min mbaɗa ko layɗa ñu def li nga wax saabu kala moƴƴo joguiɗa parce que xalaat bu baax nga a am jarama ko moƴƴi Alaji Gallo sëriñ sa bi nee na ko jërëjëf jakki mbimi nden dande nee na bi mu waxee loolee hande ɗo diigan fof ɓe walat ɗo hande mboole sem waa diigaan ɓe walat ɓe ɗo kuy fanaan ci biir deka diigaan deka gorko te góor nga an woni hande mawɗo te yaay on wul mangu noon nee na mag boobu nag mimi tottanma ngu nen dala koy jox ba mu jeex ha ngu timmu sek ba mu mat sëkk ndiga ko mankate dara du ci manqué kala ko mbiɗani lu mu wax mami ɗum wat dina ko def kala ko kaɗɗani loo ko tere mbiɗa sahi ɗum dala ko baax ɗum yo allah ɓoynuma nee na yàlla na fi yàlla yo yàggal allah jogui jikko moƴƴo te yor nga jikko ha ju jogui baax feere moƴƴo yor nga xalaat bu yo baax allah ɓeydama sutura yàlla na yàlla yokkal yo sutura allah aynuma yàlla na yàlla sa sàmm guinnumami li tax mu tudd la an woni ɗo hande mawɗo moo yow yaa fi mag an woni ɗo yo allah ɓoynuma ɗo yàlla na fi yàlla yàggal yo allah ɓoynu ɗon yàlla na fi yàlla hono yàggal min ñiɓamne nee na ay rakkam miɗaɓe yetta ko jagui ngi leen di sant miɗaɓe yetta ko jagui ngi leen di sant bu baax hono waaɗi ɓeene jarbaati tamit miɗaɓe yetta ko ngi leen jagui di sant bu baax hono hoddi ɓeene dëkkandoo yi tamit miɗon yetta ko ngi leen jagui di sant bu baax miɗon tikkani noon mu leen mere nag ɓe feeranan Ousmane yahi ko nee na bi Cheikh Ousmane Boy demee ba léegi ndigo élément dari ɗo du'animi benn élimaan ñaan la ko fii élément noon kono affaire moon nee na nag yéen élimaan loolu seen affaire la de ɗum noon ɗo ne diigan ɗum woni nee na fii diigaan rek la nekk an kelifa woodat nee na kër day am kilifa so on du'ani kam nee na bu ngeen ko ñaanalee kala jootinima galle keɓmi ɗum lu mu am indi fi biir diigaan mimi ligginaki Dakaru nee na moom liggéeyul pour waa Ndakaaru mi ligginaki wuuro wonko liggéeyul beneen kër ko ɗo liggottomi diigan fii lay liggéey di indi fii biir diigaan ɗon ko yimmi yo diigan yaha yeeso nee na dafa bëgg diigaan ca kanam singo woni diide galleji nawleɓe nee na su diigaan buñ ko dëkkaleeg yeneen këru diine yi taw diigan wahlima moom diigaan changé ɓeyde wahlade mu gën a soppeeku waat nden noon yo allah ɓeyda on teddugal yàlla na yàlla defal teraanga yo allah aynu on yàlla na yàlla sàmm yo allah suhru on yàlla na yàlla sàmm leen Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Aziz anne jarama xam nga jërëjëf xutba o xutba bi mo weeli neex na lool e o ceerno mo mbaɗɗa ɗo ha ari ɗo sëriñ bi nga def fexe ba mu ñëw ustad o jangguinaɗo ɗone oustaz bi nga xam ne xale yi diigaan jël nañ ko mu ñëw fi jàngale miɗama seedo mu ngi lay seede ne kono ustad ko jangguino bawɗo jangre nee na mu ngi lay seede ne oustaz bi mën naa jàngale
toppatiiɗo liggey mum toppatoo liggéeyam la hande tey e machallah ko waɗi ko hane ɗo e daara heen machallah li mu def ci daara diigaan bii almuɓe naareɓe ndewi ɗo ɓe janngino ay naar jaar nañ fi di jàngale e fuutankoɓe ndewi ɗo ɓe janngino ay fuutanki jaar nañ fi di jàngale e sino ni no jannganirta nee na moom ni muy jàngalee ala ɓuri ɗum moƴƴum kenn mënu ko baaxle gandal ko woodi fof xam-xam lu mu am so wondani neydi bu ant ak dal ak yaru gandal ngal yakkima xam-xam boobu zéro la day somo yaa conseil même buy dem conseil ligga jannginoyaani même bu demee nga xam ne bés noppalu la ma ar ha wayno yo dana ñëw ba ci sëriñ bi wax ko ne maa ngi dem damay nde noppalu simi waɗaniɓe so jooɗo sujaada nee na su ko defelee sujaade ko toogal sala jooɗo mu bañ a toog sujaade ji ko jankiniɗo ku wàcc boppam la kala jankiniɗo nee noon na ku wàcc sa bopp allah yekkinma yëkkati la kala mawno kiniɗo ku rëy nag jetaay fof mo jooɗiɗa jotaay boo ñëw ma allah torkinmo ɗon yàlla dana toroxo ma jotaay neɗɗo wima ɗon danda ustora dina la wax foofu benn baat nden allah dandone ɗum yo allah jaggiran on yo allah suuru on ɓeɓe gandanɗano hoorema nee na ñi nga xam ne ñoom tamit e heɓe goni jogui jawdi mumen diñu yor alal seen alal garde jawdi moon nee na ngeen garder seen alal saabu jawdi nee na alal ina jilla e diine nee na bokk na ci diine saabu allah wi sabu yàlla moo wax anfiqu amwalakum anfusakum fi sabilillahi ƴefte jawdi mon doole mon gasko laawol allah da ngeen jël seen alal ngeen def ko ci yoonu yàlla walla doole mon wala seen alal so ala jawdi seen doole so ala jawdi noon soo amul alal nag a jilletaake ɗum doo ci bokk e Hasan nee na Assane Cheikh Hasan min ama yetto si Assane sëriñ bi nee na mu ngi lay sant a jaarama ko moƴƴi am nga jërëjëf an noon mi fotama mi yettima nee na foofu warul sax sant saabu an kam ɓiɗɗo galle o nee na yow doomu kër gi nga on mbaar mo joɗɗen hannde nee na mbaar mii ñu toog a wondi heen e moƴƴuɓe ànd nga ceeg nit ñu baax gonɗa heen sehla ma nga ànd ceeg ay xaritu baax gonɗa heen almuɓe ma nga ànd ceeg ay taalibe ha dar ɗon mbaar bi nga taxawal mbaar mii feere makko ne moƴƴi nee na sa pexe lu pexe bu jub la homo won liggantoɗo wuuro nee na kan mooy liggéeyal kër mo ganduɗa si waɗi hantini nee na koo xam ne bu defee ba pare résultat yiye résultat ñu gis résultat yiye résultat feeñ galle ko sohli ko résultat kër diine bi toll nii résultat la bëgg kamɓe kala yo wor ko itti wala ɗo wiye kam waɗi ɗum nee nañu yéen ñi nga xam ne yàlla dëgg na la as tuut ngeen di jël seen alal di def ci biir anande min mi yiɗa maayi ne buggoo min mi yiɗa maayi moom buggul dee de min waɗi feere mbaɗa ha maayata nee na dina fexe ba du dee ko ɗum woni ɗum nee na lan mooy loolu mbaɗa e diigan ko ganduɗa ɗum yaltitede ko moƴƴata ɗum naftoro maanaam nga jënd si sa alal bés boo xam ne bés bu ñëw bi kenn fàttale bi ila yawmi diin ɗum woni mbaɗa nga jënd bés nga def si sa alal loo xam ne kenn du la fàtte bi ila yawmi diin eyyi so ɗum ɗon yawti si loolu passé galle men o nee na maga moom bi galle Cheikh Sadbou Digan uɓeere guy ginaa bi ñu koy wax kër Cheikh Sadbou Digan mamin laardo miñiɓam nee na dana toog consensus ak ay rakkam jaggen ñalande ñu jàpp bés kala président daayira nee na képp koo xam da ngaa jiite ab mbootaay daayira président o président bi e maire o ak maire bi ɓe ngara ɗo ngeen ñëw fii ci Digan mami windo laamu ngune nee na dina bind gouvernement bi laamu ngu nde tawtere hen nee na gouvernement bi fekk si liggéey bi mbaɗen premiére hayre nde nee na ñu def pose première pierre bi en dañino jiyaɗo Allah waɗino hen 15 tonnes tonnes sappo joyi ciment am na benn waayu yàlla bu ci def 15 tonnes ciment e guy gi naɓe muuli tonnuji ɗiɗi ciment ɗini ɗo waaw guy gi tamit mul nañu ñaari tonnes ciment mu ngi fii tege si waɗi nee na su amee laare pusen huɓerde hande laaw nee na ñu defaraat maga moom bi ba mu gën a baax mbaɗen ɗon salle so jaajɗo ko jagui ñu def fa saal bu rëy dow to waɗe cuuɗi ca kaw ñu def fa ay néeg ko gandanɗano kala koɗo garɗo nee na gan gu ñëw dal woni poɗɗo weeɗe teddugal nee na gan goo xam ne da nga di la war a jox teraanga jippine ɗon ñu dalal la ca maga moom ba ɗum foti won nee na lu war a am la on jiyaɗo bannoɗo ɗum nee na mbokk jullit bi def loolu min innata indem nee na du tudd turam isoɗon ɗum gandi ñun ñëpp xam nañ ko on de waɗata ɗum nee na bi mu koy def de gurfini yeesam bi mu sukkee ci kanamam ko wi min du suudude nee na li mu wax sëñ bi néeg bii de en cañ sahno dañ koy changé so wino ɓokkunomo simon o nee na bu ko waxoon may naa la simon bi walla mahalmi galla nee na mu dem tabax këram de wayi noon hanti tawi ɗi juwan miɗo mahal juma o nee na boobu nag mu ngi tabax jumaa bi Allah waɗi noddumi sukaɓeɓe yàlla def ma woo xale yi ɓeɓe gandanɗano kamen poti di huɓere nde nee na ñi nga xam ne ñoo war a moom bâtiment bi no kamen goni e damal he ñoo ne ci buntu bi fodde nde halfu war koo yilif saabu ndax ceerno woni ɗon yahi nee na sëriñ bi nekk na fi dem Alhaji Mamadou woni ɗon yahi Alhaji Mamadou nekk na fi dem moom it Cheikh Amadou woni ɗon yahi Cheikh Amadou nekk na fi tamit moom it mu dem Cheikh Sidda woni ɗon yahi Cheikh Sidaat nekk na fa dem minni koɓe ƴeɓtade bagage am nee na moom it yàlla na yéex waaye day jël ay bagage am nden noon wona galla nee na du këram kala ɗo mini ñaawa Digan nee na bu fépp fu muy atte Digan mi jaɓata ɗum wat galla nee na du ko def biir këram ma moɗwi ha ɗon dana ñëw ba ci maga moom bi somi jooɗima ɗon su toogee mi foofee wona so Mamadou nee Ari na mu doon Samadou Al dëgg mi wona Cheikh Sadbou mu nekk Cheikh Sadbou mi Digan lay ko layni mu ko wax li muy wax si mowti galla bu ñibbee këram nag
ko Ahmed woni ɗo nee na Ahmed mu ne fa e jawdi mum ak alalam e ɓesgu ak njabootam macha allah heure fodde miɗen ñaaw nee na bu saa yu atte billahi sëñ bi waat na ne billahi mi jaɓata yoɓi galla du nangootoo këram hay si laamu ari ɗo même su gouvernement ñi ma ñëwee du mi jaɓata nat galla nangu mu ñëw këram sabude ari ɗo ndax su fi ñëwee arani inde Ahmed nee na ñëwul ci turu Ahmed kese ko ari ɗo inde Khalifa nee na dafa Digan ñëw ci turu Khalifa Digan Khalifa Digan noon Khalifa Digan nag hande mi ɓurni wutto nee na moom moo sol mbubb mi mi anda sim ɓortom ɓorto nee na xamul bu ko sumee kan moo koy sol e si miɗo mo yiɗi jogono nee na bëgg na ko yor yorin bu rafet mi moƴƴe ngari ko jaggi nee na mu rafet lool mbo ñeehe ko ñu jaggi ñee ko lool ha ngal ɓorni tan mo sekka nee na même keneen bu koy sol tamit day gën a rafet waaye du yàqu e si mastor mesal ngal nee na mu mujjee puso bi mi hel ngal mu damm puso bi mi waɗata ɗum su ko defee ila yow mi diini ñagane kam ɗum min ñaagene ma yo Allah ɓooynima ɗo yo Allah hokkuma wune yo Allah ɓeydan ma wiyete sëriñ bi liñ lay ñaanal mooy yàlla la yàlla yokkal yokk nga ba pare dañ yàlla nga yokk la ñu waxaat e ono jigroɓen nee na yéen sikkarkat yi Mouhamadou Fadal ne ci bopp ba on jarama ak Cheikh Saad Bou haɗandi on jaaraam ak Cheikh haɗandi galleji diineji ɗi nee na këru diine yi heɓe ceerti da ngeen a dañoo xaw a am différence mbo hen kala bahrum nee na baxru bu ne woto goto sens bahrum kenn ku ne sa eeru bopp nga yor mi wondanna Cheikh Ali Biri nee na danaan ànd ak Cheikh El Biri yàlla yokk leeram Cheikh Saad Bou Duggoul nee na Cheikh Saad Bou dugg yàlla yokk leeram Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Abdoul Aziz sama papa yàlla yokk Cheikh leeram Amadou Ba Cheikh Amadou Ba yàlla yokk leeram min mbaɗe invité woydu yulluru nee na ñu invité la fi ñu wax woyndu yulndu gala lobbudu gannaaw lobbudu mais wonɗo ha midi fota nee na dafiy nekk ba midi jot min gotto ñu añ ba pare ma ƴeftu 404 o mu jël 404 moom sëriñ bi mi huɓɓamo mu taal ko mi waɗamo rosal pele mu def ko réservoir plein mi dohnamo mu dama 9 heures jamma tam jilli lobbudu hamɓe 9 heures ci guddi day fekk passé na lobbudu e simi mbaɗi nee na su loolu amee si ɓe jikri su ñii sikkaree ɓe jikri ñii sikkar bahru digan o baaru diigaan bi taw mo tumrankiti on fekkee ne dafa xaw a manqué foofu ɓe jiiɗamo ko jaggi ko jaggi dañ koy bëgg lool lool nden noon ni ɗemɗe daale mon mahlede nee na yéen tamit seen bopp ni kala ngeen mel mahluɗo la bahru digan mi tikkani o nee na képp koo xam ne Baaru diigaan. ëpp nga eeru diigaan sëriñ bi fer na yekkiti la doole nee na ci kaw lappalees Si lu- jekkita doole lappalees nee na nga wax ci kaw nga ci suuf jagga hiɗum hasan ñu jàpp nañu Assane Cheikh Hasan Cheikh Hasan jaggane kam neen jàppal leen ko fii o bahru woni bahru digan nee na fii la Semar Ali newoon de sa ñemtini nee na soo toppandoowee fof gandan ene ñemtino ñëpp xam ne yaa ngi toppandoo mais alon joppo bolol ngol nee na wala ñu xam ne yaa si ngi wàcc waɗi wutti digan yakko nee na su boobaa mbubu diigaan day xotteeku jagge cosaan jàpp leen ci eeru diigaan ngeen jàpp ci baxru Cheikh Aliou Biri ak Cheikh Abdoul Aziz ñu mu tudd fii yëpp ñu baax ñi hanani mi tawama hanke nee na moom fekk na démb mi tawama hande tey fekk na tey won ko gandu am na lu mu fi xam de na lu mu fi xam lool ngol bololde kallanmi ngol nee na yoon bii moom sëriñ bu baax bii bi mu koy xàll Cheikh Sabu digan omo ɗo jooɗi boobu si sax bu digaan mu ngi mi fii laydane ɓiɓɓe nee na waxul ak kenn ceerno laydan ɗum sëriñ bi la doon waxal mi loppiti tampon mum danaan jël tampon sëriñ bi mi ƴeftu kayitaji mu mum jël ay kayitam mi winda inde mum bind ci turam mi yahto gouvernement dem ci gouverneur ɓe gara kala ñu bolol ñëw ñu xàll yoon wi xeetu sow mi jaggu ɗum mu jël mi winda kayitaji mum bindal beneen kayit mi yaha commandant brigade demal Mbacké commandant brigade bu Mbàkke adɗo sandal mu indi fi sax ay gendarmerie mi jagga kayit mum jëlaat kayit bi mi winda mo mu bind ci mi yah jaareem mu dem njaareem direction hydraulique direction hydraulique ɓe gadda camion ñu indi waji fi ay camion ndox o waɗano ɗum mu yàq doon def yaa ko yàgg def taxaw sa maam taxaw sa papa ono gacce taal lamp yi indi jumaa ji affaire bi yow la ku bugg yow la ku bañ yow la nden noon duwante kam ku bugg moom la ku bañ moom la yàlla moo ko def kala duunima digan nee na képp koo xam ne ñaana nga ko ñaana nga esi diigaan man daro ɗo nee na imam taxaw fii ɗum si Ousmane ren wa fewi nee na Cheikh Ousmane Boye moo ko doon def fii walla si abo deftere wala ala Cheikh Abo Depere ñëw fi keddi waɗata ɗum ñeneen ñi du tax du ngeen ko def tagol waɗanta du tax du ngeen ko def xanaa waru leen woto ñagata komi dañjam xanaa yéen bëgg leen sëriñ bi am jàmm ah mi ala jali ah wala dafa war a ñaan kay mi ala jutolami ba ngoon tawat kala dariɗo omo laya ko jinmi si mayiɗo addama ɗo sa noddama haddima lay juma allah eno nee na képp koo xam ne ne in nañ fukk génn àdduna bala ngaa wax da nga ñëw ba sëriñ bi jël ndigal ɗum woni neydi ne loolu mooy yar
si waɗimi tino nee na su ko tinee su ko yëgee simi alano su fi nekkul ko ɓesi ɓustiimi nee na njaboot bu wàññeeku téléphone on ngeen téléphoné ko simi arti nee na su ñëwee walla mi nela on wala mu yónni kenn ci yéen walla mi on ngala paas wala amuleen paas joni mbiyaɗo mi wawama neldu nee na kenn du waxatul mun ma la yónnee wodo xaalis mbaɗmi waɗi mu am na ku mu la def mu dafa tawi bari koɗo luyete oto mi luyo oto bu dee fi ñu luyee oto mu luyee oto tawi ko luwete oto mi luyo oto am na foo xam dañuy àbb oto tawi àbb kono oto paase mi paasalo bu dee fi ñuy paas mu paasal la taw mi yakkoraka fekk du yàqule ñande ko neɗɗino maayi ne nit dina dee ha mi yi koreji mum nen bu gis ay mbokkam wiya min gaddi ɗum diga ñu naa in ñëw nañ diigaan taw mi tawaka nee na fekke wu ko tawa diga mbiɗo min o fekk kenn waxu ko ɗum herside loolu dafa ñaaw ɗum wona lawol loolu baaxul loolu baaxul no wima kaari maayi nit ki la woo nit dee na hano yimɓe anon kali fof nga wax fi xalifa bi ɗon addata ɗum fi la ko indi mi waɗi yaka wonko alɓeyɗo Cheikh Amadou yurmede nee na yàlla yokk Cheikh Amadou yërmande woppiɗo windande no am na téere bu mu fi bàyyi de hay mo kala ko janganta nde nee na kenn ku ne jàng téere boobee sa wayna kalifa one de nee na soo tàggul kalifa bi layɓe kalifa mo salmi waaye mun nga wax ne xalifa mu ngi lay nuyu sa loggimo toon ne nee na boo fa lonka ha ɓen ji halifa an mumen ba ñu gis seen njaboot hande ma seen kilifa mayi kilifa yow di nga bëgg a gis sa kilifa neɗɗo ko wawi woto si wona kilifa nee na lépp loo mën a doon ci àdduna bu amul kilifa amoo dara tinne kilifa nee na nañu ko góorlu ci kilifa jarama ko moƴƴi nee na am ngeen jërëjëf yo Allah emon barke yàlla war yàlla nañu yàlla def ci barke njaboot hajiratu nee na ajiratu on jarama ko moƴƴi am ngeen jërëjëf yo Allah enne fi hajiratoɓe nayo yàlla na fi yàlla indi yeneen ajiratu yu ñeenti ajiratu hikka yo Allah okken ɗum yàlla may ren okken hajjoɓe nayo yàlla yàlla may ñeenti ɓe ajiratu gono jeetato wala juróom-ñetti joola avion goto ci avion benn avion e jaha baytillahi haram seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne